أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام، نؤيكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñu leen di nuyu nuyób diine nuyób lislaam te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp di leen ñaanal di sàkku ci ñoom ñaan di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu musal ñu ci waru ak wore. mu mel ni seen laaj yi ngeen laaj jëme ci ñun ci lu aju ci mbirum tarixa ak lu aju ci mbirum li ñuy tuddee xalifa, ndax sax na ci alquran wala ndax sax na ci sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna xulafa aw rasidin. muy laaj yu am solo yoo xam ni jamono bii ñu toll xam ngeen wàllu média ak li ci aju, doomu aadama yi ak xalaat yi ñu am yu fasantikoo yoo xam ni jamono bu naqaree waxe la. te it xam ngeen technologie li ci xew, kum neex rek def say commentaire wax loo bëgg a wax. ala kulli xaal ñu ngi leen di ndokkeel ci laaj yi. dëgg la sax xam naa waxtu wi du nu may nu indi li ci xaj lépp, waaye kon rek ñu wax ci suñu kemtulaayu kàttan. waaye nag bi baabi nasiha, buntub laa birante tontonte wuñu wérante wuñu, dañuy laa birante rek te tënk ko ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. alquran saxal na tarixa, ndax tarixa du lenn lu dul aw yoon wu nit jaar ngir bëgg a yegg fa mu jëm. loola moo di tarixa. alquran saxal na sëriñ, alquran saxal na xalifa, sunna saxal ko. suñ borom tabaraka wa taala daa wax ci téeréem bu tedd bu mag bi ni wa tabia sabila man anaaba illaya summa illaya marjiukum fa unabbihukum bima kuntum taxmaluuna. alquran la te suratu luqmaan. suñ borom tabaaraka wa taala daf ni yow cam si toppal ki nga xam ni moo jaar ci yoon wi jëm si ci man, toppal ki jëm si ci man, toppal ki jaar ci yoon wi jëm si ci man. kon kay loolu lu leer la. sabil mooy lan? mooy tarixa. sabil moo di yoon, yoon mooy lan? mooy tarixa. atruux mooy ay yoon wala nga ne aw yoon. suñ borom bu ne wa tabbi sabila man anaaba ilayya, toppal ki jaar ci yoon wi jëm si ci man. kon li muy tegtali mooy yoon am na. tarixa foofu la sosoo, mooy aw yoon rek. tarixa mooy yoon wu jógee fi barab jëm fi barab. suñ borom ni képp kenn ci yéen da ngeen dellu siwaat fii fi man yàlla, ma laaj leen waaw ndax la ma leen santoon def ngeen ko. su ko defee bu saw lay jubee baax na, nga bokk ca way taxaña. bu saw lay jubut la xadra la wala saman. waaye suñu borom nee na fa unabbiukum bima kuntum ta'maluun. kenn ci yéen li ngeen di def dara ump ma ci. bu keroogee danaa leen ko leeral ngeen kenn ku ne man la yaa defoon nangam yaa waxoon nangam. kon tarixa mooy li ñuy tuddee sabil, moo di yoon. yonent yëpp alayhimu salaam dañoo xotti woon aw yoon jaar ca jaarale ñi nga xam ne nii ñoo leen toppoon. kon tarixa moo di yoon. sëriñ mosu fee jóg keroog ba diine juddoo la ak sëriñ judd. liñ war a seetee kay mooy xanaa sëriñ bu mat sëriñ ak sëriñ bu matu sëriñ, waaye keroog ba diine juddoo rek la sëriñ judd. ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa ci alquran ni inna la astafa adama wa nuan wa ala ibrahim wa ala imran alal alamina surriyata ba'duha min ba'din wallahu samiun alim. ba tey ca suratu al imran suñu borom nee na man yàlla maa jëkk a tànn yonant bu ñuy wax wala sëriñ bu ñuy wax aadama alayhi salaam. man yàlla maa jëkk a tànn aadama alayhi salaam def ko mu dib sëriñ, jiite di digle ñuy def muy tere ñuy ba. malaaka yi aadama alayhi salaam moo doonoon seen sëriñ di leen jàngal ci lañ xamut
te yàlla xamal ko tabaaraka wa taala. léegi nag jébbal sa bopp sëriñ bu mat sëriñ lu ci alquran wax suñu borom tabaaraka wa taala daa wax ci alquran ni wa man ahsana diinan mimman aslama wajhuhu lillahi wa huwa muhsinun wa tabia millata ibrahima anifan wa taxasa allahu ibrahima xalila. suratu nisaa yi suñu borom tabaaraka wa taala daf ni ana kan moo gën a sell diine, kan moo gën a rafet diine waa ñi nga xam ni jël na jëmmam jébbal ko sëriñ bu mat sëriñ ngir jëmmi yàlla. mi man aslama wajhuhu lillahi la wax de, jël na jëmmam jébbal ko sëriñ bu mat sëriñ waaye lillahi ndax boo nee jébbal sa bopp yàlla, yàlla gisoo ko ba di ko jébbal sa bopp. boo gisee alquran ni inna lisina yubayi'unaka ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, inna lisina yubayi'unaka innama yubayi'una allahu yadullahi fawqa aydihim, ndax ñoom gisuñu yàlla, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gis. suñu borom ni ko ñi ñëw di jaayanteeg yow lillahi na la wóor ni ñooñe yàlla la ñuy jaayanteel subhanahu wa taala. yàlla lañ jaayanteel waaye jaayantewuñoo ak yow waasite rek nga ci. moo tax suñu borom nag ne kan moo gën a rafet diine ki nga xam ni seet na waa joo xam ne nii am na ndigalal yàlla ci ñu topp ko, ndax sarti ñu topp ko yépp daje na ci moom, suróot yépp daje na. suñu borom ne kan moo gën a rafet jëmm jooju diine moom mi nga xam ne dafa jël boppam jébbal kooka, waaye ba mu koy jébbal boppam lillaahi moo taxoon. wa muhsinun muy rafetal nag boole ca bi mu waxee li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi lu mu ko ci tegal wa tabbi millata ibrahima anifa, toppal sa yoonu maam ibrahima. te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayru xalqillaahi, moo gën ibrahima alayhi salaatu wasalaam, waaye teewul suñu borom ni ko ibrahima référence la, topp ko. ibrahima référence la, topp ko. kon toppe musu fee jóg. ndéem sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wutal di ko joxoñ ku mu war a topp, waxumaa keneen ku yàlla bind. kon toppe musu fee jóg, toppe musu fee jóg. suñu borom ni ko toppal sa yoonu maam ibrahima alayhi salaatu wasalaam wa tabbi millata ibrahima anifa wa ma kaana minal musrikin wa taxasa llaahu ibrahima xalilan aw kama qaala tabaraka wa taala fi surati nisaa yi. ñun yàlla noo la digal nga topp sa maam ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ndax ibrahima kat ñun yàlla jàppe nañ ko xarit de, suñu soppe la de, suñu soppe la de. kon ba tey toppe musu fee jóg. bu ñu demee nag ba bëgg fee jëlee toppe waliyaasu billahi, léegi bu boobaa fawda mooy am. lislaam dafa bëgg nisaam, daañu ko wax ci buñ agsee ci di leeral lan mooy xalifa. suñ borom tabaraka wa taala daa wax ci alquran ni man yahdi allahu fa huwa muhtadi, man yahdi allahu fa huwa muhtadi. képp ku yàlla gindi da nga gindee ko, waaye wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida. alquran la, suñu borom nee na tabaraka wa taala ca suratul kahfi, ñun yàlla ku nu gindi nga gindeeku, waaye képp koo xam ne ñun yàlla réeral nañ ko wala namm nañ ci moom mu réer, kooka duñ ko wërsëgal mu am kilifa gu mat kilifa. falan tajida lahu waliyan mursida la wax de, koo xam ne yàlla narut ci moom gindiku, ñun yàlla kilifa gañ koy booleel du mat kilifa, du am kilifa gu mat kilifa. ndax waliyul mursid mooy kan? mooy sëriñ bu mat sëriñ. ab sëriñ day nekk mursid. waliyul mursid mooy sëriñ bu mat sëriñ. yàlla ne ku ma namm ci moom mu réer, ku ma namm ci moom mu sànku, man yàlla duma ko wutal sëriñ bu mat sëriñ, du ko am. kon li muy tekki mooy ndekete sëriñ bu mat sëriñ am na. ginnaaw sëriñ bu matul sëriñ am na rek, kon sëriñ bu mat sëriñ am na. suñ borom ne nag bu ma la naree gindi, man yahdi llahu fa huwa al muqtadi, képp koo xam ne man yàlla nar naa koo gindi dana gindeeku. ku yàlla nar a gindi mooy kan? mooy ki fekk sëriñ bu mat sëriñ mu jox ko boppam ne ko aslamtu nafsi ilayka, ànd na ma ak yow lillaahi. mu delluwaat ca ba alquran di wax naan ana kan moo gën a rafet diine ki nga xam ne jébbal na boppam sëriñ bu mat sëriñ waaye lillaahi, ndax yàlla gisee su ko ba di ko jébbal sa bopp.
yàlla dafa wut ay waasita wàcc leen ci kaw suuf si moo tax mu yónni ay yonant ci ñun alayhimu salaam yonant yooyu di ñu xamal fi ñu war a teg suñu tànk ba yegg ci suñu borom tabaaraka wa taala yonant yooyu bi ñu fi jógee nit ñi nga xam ne ñoo leen wóotu muy waliyul mursid ñoo wóotu yonant yi alayhimu salaam te addis ba saxal na ko al ulamaahu warasatul anbiya bu ñu demee ba nisaam amatut nag mooy kenn toppeetul kenn te sallallahu alayhi wa sallam ni ñetti nit dong bu ñu àndee ci tukki waxut sax de ñoo xam ne dañoo bokk société bu ñuy dund waxut ñoo xam ne ñoo bokk famille waxut waaye dañuy sax ñetti nit ñu ànd ci tukki rek ñetti nit ñu ànd ci tukki sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ jël kenn jiital ko muy wax ci seen tur di def ci seen tur di dindi ci seenu tur ñetti nit ñu ànd rek di tukki nañ jiital kenn lu ko waral mooy waxtu woo xamante ni mbooloo dajale te amul ku jiite ñuy déglu kàddam nga xam ne bu nee def leen ñu def bu nee ba leen ñu ba rek su boobaa fawda am na te fawda bu amee fu muy mujj rayante te yàlla indiwu fi ngir indiwuñ fi ngir ñu rayante waaye daf ñu fee indi ngir ñu jaamu ko jaamu gu sell topp ay ndigalam buñ dee dem àjjana kon ak cëriñ mosu fee jóg toppe mosu fee jóg alquran saxal na ko tariixa it mosu fee jóg yonent yi alayhimu salaam liñ indi woon mooy yoon wu jëm ci yàlla sabilu ilallahi tabaraka wa taala suñ borom ni wattabi sabila man anaaba illaya yoon wi jëm si ci man mu yoonu tiijaan muy tarixatu tijaaniya tarixatul muridiya tarixatu xaadiriya tarixa yooyu ñi ko sos ñëpp ay sëti yonent bi lañ alayhi salaatu wasalaam ci ndigaloo yonent bi lañ ko sose daañu ko wax ci kanam bu ñëwee nag ci wàllu li nga wax léegi muy alxalifa xalifa ba tey alquran saxal na ko sunna saxal ko suñ borom tabaraka wa taala daf ni yaa daawuda inna jaalnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naas bil xaq yow daawuda alayhi salaatu wasalaam man yàlla maa la def nga nekk sama wuutaakoon ci kaw suuf léegi lu tax yàlla di yebal daawuda alayhi salaam mu di ko wuutu ci kaw suuf te yàlla umpalewul dara wuutewul dara fekk ne lépp ba noppi di wut ko ko représenté ci kaw suuf alxalifa mooy ki la représenté fi nga xam ne nii yaa fi waroon na nekk mu nekkal la fi kooku mooy alxalifa mooy ki la wuutu bu nu xoolee ñu bari leen di jumloo mooy lu mel ni li Cheikh Abdoul Ahad waxoon ni sëñ Tuubaa susul ab tariqa ñu bari dañ koo déggee defe ni sëñ Tuubaa daa mel ni ku xottiwul aw yoon bu jëm ci yàlla aha kay alquran daf ni minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axar murit bi jóg ngir àddina ak murit bi jóg ngir yàlla murit boobu jóg nag ak fu mën a jaar la ko tax a jóg jëm ca fa muy jaar ba yegg ca loola moo di yoon mooy tarixa murit bi jóg ngir di sàkku àddina méthode bi muy jaar ba am àddina loola mooy tarixa murit bi jóg di sàkku yàlla ngir bis penc ba ëllëg yow man xam mu bokk ci borom daraja yi ak borom maqaama yi ak way texe ñi yoon wam jaar loola mooy tarixa kon tarixa naka jëkk fa boo gisee nag Cheikh Abdoul Ahad ni sëñ Tuubaa xottiwul tarixa maanaam daa bëgg wax ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dafay def continuité mooy bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee lim indi woon loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la sëñ Tuubaa ñëw di ko yeesal maanaam daa bëgg wax ni sëñ Tuubaa sosut lu bees dafa sof maanaam sosut loo xam ne nekku fi woon waaye lim feeñal mi ngi fi woon boo gisee mu ni te ziluma sabata lil mustafa yi damaa ñëw ngir mbiccal ngir yeesal ngir leeral li nëbbu woon te bokkoon ci diine te doomu aadama yi xamuñu ko woon man yàlla xamal ma ko ci ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu laa ñëw ngir sulli ko ngir yeesal ko loolu mooy te ziluma sabata lil mustafa yi kon sëñ Tuubaa yoon wi mu jaar tariqa la ban tariqa mooy al muridu ilallahi murid bi nag fi muy jaar ba jëm ca yàlla wala mu yegg ca yàlla loolu lañ tuddee tariqa moo di yoon suñu borom ni man yàlla maa def Seydina Ibrahima alayhi salaam wutal ko aw yoon wu mu jaar la ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sabilu ilallahi kasaalika it sëñ Tuubaa léegi nag xalifa googu ma doon wax léegi suñu borom ni maa def Daawuda alayhi salaam mu nekk sama xalifa alxalifa alquran daf koo leeral xalifa mooy ki wuutu nit toog fa mu toogoon di def lam daan def di wax lam daan wax Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ni man de bu ma sañoon dee su ma wooyee xalifa
buñ ma mënta ñàkk bañ a jox benn définition nañ ma jox définition wu naayib lu mu ci jublu mooy xalifa changement mën na ci am mooy xalifa mën naa wuutu ki mu wuutu ba noppi nag du wax la kooka daan wax du def la kooka daan def bokkunu fu ñu jëm bokkunu nu ñuy doxale waaye teewut xalifa la di ndax moo ko fa wuutu naayib nag mooy kan ba tax Cheikh Abdoulaye ni bu ñu ma day jox définition nañ ma jox définition wu naayib mooy koo xam ni bi ilimaan ne 10 fam taxawoon nga taxaw fa même bu kenn déggul li ngay wax xam nañ ni la ilimaan daan wax dong ngay wax muy alquran fatiha ku saar ak rukkoo ak i sàbbaa ñëpp dañ xam ni loola ngay wax donte sax dégguñu li ngay wax dañ xam ni la ilimaan doon wax dong ngay wax kooku mooy naayib waaye tiwul alquran daa leeru sax xalifa ak xalfun fa xalafa min baadihim xalfun la wax fa xalafa min baadihim xalfun gis nga kon alxalifa ak xalfu duñu benn alxalifa mooy ki toog fi nga xam ni ki fi nekkoon bi mu fi toogee lam daan def bi nga dikkee loola ngay def mooy lan orienté nit ñi ci yàlla di leen waar di leen xub di leen yee boole basir ak nasir kooku mooy xalifa xalfu nag mooy ki nga xam ni moom toog na fi nga toogoon waaye la nga bëggoon bëggu ca dara la nga doon def defu ca dara moom mu xalit rek la mu xalit mooy kan mooy ki xam ne dafa ñëw di la jéem a roy rek ci li nga nekk waaye doxalewul ni nga doxale woon waxtu wi nga daan génn bu jotee mu génn yor toog ci photo bi rek nit ñi di nuyoo ko siyaar bu fatu jotee mu fatu loola mu photocopie woon ci yow yooyu rek xëy na lay def waaye tegu ko ci ak xam mi ngi ko teg rek ci mu xalit kooku nag moo jara moytu loolu moom baaxul waaye xalifa moom lu am la xalifa mooy ki wuutu ki fi nekkoon di def lam daan def di wax lam daan wax moo tax suñ borom ni yaa daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna nas bil xaq gis nga bil xaq dëgg rek xalifa toujours li muy def lu nekk dëgg la koy teg ndax jàng na ko ba xam ko na ko ki mu fi wuutu xame woon waaye mu toftal ko ci ni ko wala tatajal hawa fa yudilluka an sabilillahi ba tey tarixa dellu siwaat mu ni ko bul topp ñi nga xam ne nag seen bànneex rek lañ bëgg lu leen satisfaire rek nu ñuy def ba seen àddina réussir rek ñooñu bu leen topp mukk de boo leen toppee daañu la sànq ba doo jaar ci yoonu yàlla wi gis nga sabilillahi dellu siwaat muy tarixa ba léegi kon daañu gis ni mépp mbooloo mu nit sos mu ne dana am ñu sa tàbbi ñoo xam ni seen bànneex la ñuy topp ñooñu képp kuñ mën a firéwli daañu la firéwli képp kuñ mën a détourné daañu la détourné léegi nag boo leen toppee ñu détourné la yóbbu la ànd ak ñoom ca la nga nekk ca lañ ne te fekk loola dara yàlla nekku ca su boobaa nag alxuraan nee na gaa ñi nga xam ni ñooy fekk nit yàlla yi sos seeni yoon di jaarale nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim ngir ëllëg ñu texe nga jóge fee ñëw di leen détourné ëllëg yow ma xiyam dinaa leen mugal mu metti tatar te mooy bisub isaab ba inna allazina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun sadidun bima naswa yowma alxisaab loolu ba tey suñu borom ma ngi ko wax ci suuratu daawud alayhi salaatu wasalaam kon daañu gis ni dëgg-dëgg alxalifa lu am la alquran saxal na ko buñ demee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu waxoon aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaul mahdiyiina raasidiina tamasuku biha wa addu alayha bi nawaajis sallallahu alayhi wa sallam daf ni aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaul mahdiyiina maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna sama saxaaba yi nga xam ne ñu ngi bokk ci al mahdiyiina ar raasidiin nga xam ne gis nga dañu nekk al mahdiyu ba noppi nekk mursid mooy dañoo jub ba noppi di jubalaate dañoo tege ci yoon ba noppi di ca tege sallallahu alayhi wa sallam ni maa ngi leen di dénk ngeen topp ma te topp ñooñu na ngeen ma topp te topp ñooñu ndax ñooñu yoon wi ma jaaroon fa la ñu jaar kon daañu gis ni